rabbi a'uuzu bika min hamazati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an ya'durun subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wajhal kalami rashidan wa mursida wa fikrati nawir wa qalbi arsida wajhal lisani sakiran ka qalbi wa indaka ij'alni min ahlil qurbi saddid lisaani nawir janaani safil amaani wa sid barayi barkeb Seexul Xadim assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi noo ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu xàq bu baax ci bis bu tedd bii ñu génn tey bale xàq bu baax di ñaan sun borom subhanahu wa taala mu boole ñu jéggal di siyaare bu baax monsieur le maire Serigne Mamor Sylla ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax ak mbooleem ñi koy jàppale ci liggéey bi xam naa kon dañuy njëkkanteeg waxtu wi rek ndax tardement bi nu am moo waral dañuy jël kaddu gi jox ko monsieur le maire mu dalal gan ñi bu ko defee ñu mën a wéyal waxtaan wi. ñi nga xam ne ñoom ñëpp teew nañ fi ci ay kilifa ñi ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di tàmbali jataay bi ki nga xam ne moom la suñ borom def muy boppu Sylla tey muy ma Sylla di xalifa Sylla ñu ngi koy siyaare di ko jox wàccuwaayam di siyaare mbooleem ñi nga xam ne ñoo jóge dëkk ak dëkk ñëw ci ndajem famille Sylla bii ñuy am mbégte ak kontante ñii nga xam ne ñëw nañ fi tey teew ci jataay bii nga xam ne famille Sylla ñoo ko sabablu daanan ko sabablu mu rafet tey jii daa gën a rafet ñu am ci kontante di am ci mbégte di leen wax ne li nga xam ne suñ borom wax na ko ci ak mbokk tey jii bu fekkee yàlla dogal na fii ci Sylla am nañ yaakaar ci ne wax dëgg yàlla sëngeemu fi ndax mbokk yi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi ñëpp a teew di rafetlu teewaay bi nga xam ne waa Sylla ak dëkk yi nga xam ne ñoo wër Mbàkke Kajoor teew nañ fi ñu ngi leen di siyaare di leen jox seen wàccuwaay di ci beral nuyoo Serigne Ibra Ndiaye at ses maire nga xam ne ci soo ba léegi ñëw na fi di siyaare mboolem famille bi nga xam ne ñoo nekk Sylla man dama mënta lim ndax ku lim da ngay juum moo tax damay def sama siyaare bu noppee li nga xam ne ñi nga xam ne ñoo fi teew sëñ Alsaan Sylla mi nga xam ne moo doon dajale leetar yi dina lim man daal damay nuyu di siyaare di baalu àq di am mbégte ak kontante ci dajeb Sylla bii tey nga xam ne lépp rafet na mboolem foo xam ne waay jóge na fa gis nañ sa taxawaay mboolem 42 villages yi nga xam ne ñoo wër commune Mbàkke Kajoor kenn desut góor ak jigéen mag ak ndaw di beral tamit sunu mbokku jigéen ñi nga xam ne ñoo jóge Touba seenu taxawaay rafet na def nañ lépp loo xam ne mën nañ ko góor ñi nga xam ne ñoo jóge Touba seenu taxawaay rafet na ñu ngi leen di sant di leen gërëm di leen wax ne bis bii ñi ngi ci am yéene di ko ànd ak yéen ñu koy taxawal nin ko daan taxawale bëgg nañ mu yokk waaye du wàññi ko ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di wax benn yóbbante benn message boo xam ne daaw dañ ko fee tàmbale woon muy mbaarum mii nga xam ne mooy nekk ci Sylla daaw amoon na ay waxtaan yuñ ci waxtaanoon waaye fas nañoo yéene insha allahu rabbi bu ndaje mi jàllee ñu teg xeer wi di ci jéem ndax tey baas bii nga xam ne moom la ñu jël at mu jot ren liñ ci def daaw noonu daawaa ci dégg ñoonu am nañ yaakaar ci ne bu yàlla dogalee mbaar mi nga xam ne dañ koo bëgg bu taxawee lu bari dina mën a saafaru ci jafe-jafe baas bi. ma ne bis bii day bis bu rëy te bis bii day jëmbat boo xam ne sii ne ña ko fi jëmbatoon tey tooguñu ci bis bi
kon nag dafa am noonu loo xam ne si dafa ak suñuy loxo duñ ko fas yéenee sàmm ak lu ñu wax nag ñu def ko ak lu mu laaj itam incha allah danañ ko taxawee. ñan ñoo sanc dëkk bi la Ibrahima waxoon ba mu demee fii nga xam ne si na tey mooy baytullahi haram mu ne yàlla maa ngi dëkkal samay njaboot ci suuf soo xam ne si ne amul ndox amul mbay amul dara waaye yàlla li ma fas yéene ci barab bi moo ñu jaamu yàlla di la di sant di la fi toroxtul ñi sañ ci dëkk bi loolu lañ sañcee dëkk bi kon nag ci dëkk bi dañ ko war a jox ormaanam dañ ko war a jox lim laaj képp koo xam ne si ne da laa ñor bis bii da laa war a ñor mun a rabbi inni askantu min suriyati bi waadin xayri sir sarain inda baytikal muharram rabbana li yuqimu salata faj'al af'idatan min an-nas tahwi ilayhim warzuqhum min la'allahum yashkurun mu ne maa ngi dugal sama jabu fii ne dara amu fi waaye yàlla na nga fexe ba lépp lu am ci àdduna yàlla na ko fi indi muy baytullahil haram suuf si ay mag xool na suuf su tedd la suuf suñ mën a jaamoo yàlla la ñoom ñu sañ ci dëkk bi muy ci la am ay ñu fi jaar ñu bari jaar bi bañ fi jaare kenn ku ne la la waroon ci jooju jamono nga taxaw ko bis bii seen xel bu ci def ci ginnaaw daal di ko def ci kër gii ma jàkkaarlool bàyyi ma sayer nekkoon fi di gàttandu mbooloo mi di saafoontoog mbooloo ana ma sayer dem na waaye ma sayer demut ndax ak njabootam ñi ngi fii bis bii bu ma saa am yàlla na ko yàlla yaram Alaaji Daam Sylla da daan bokk ci soldaar yi nga xam ne si ne kenn mënu ko ngir bëgg ak mbokkam waaye ngir taxawu ak mbokkam ngir ëllëg mu xam ne ci la gii kat moom la am mu ci daan def la ko ci daan waral ana Alaaji Daam dem na waaye ak njabootam ngi fi bis bii bàyyi ci Ceerno Sylla kenn bu ma saa ñëw kenn du ko man bokk na ci jàmbaar yi ana bàyyi Ceerno Sylla bàyyi Ceerno Sylla dem na waaye ak njabootam ko bis bii bu ma saa ñëw kër gee ma jàkkaarloon mbay seen ma nga fa defal ci la lu na dem ba ci la ci jeex ci moom waaye ana mbay seen dem na waaye ak njabootam ngi toog bis bii bu ma xoolee sama ginnaaw sama xel day dem ci bàyyi cumbuleen Sylla ak ay mbokkam ana bàyyi cumbuleen ak i mbokkam bàyyi cumbuleen dem na waaye ak njabootam ngi toog ñooñu rek laa ci mën a tudd waaye ci la gën naa yaatu loolu waaye nag duñu nekk ña nga xam ne siina la waxoon Muusa ak i nitam fa xalafa min baadihim xalfun adaau salata wattabau shahawata ñu jëfa suñu yéenee nekk niti Muusa lañ def ba leen Muusa bàyyee ñooy ñu bàyyi jaamu yàlla ga leen Muusa bàyyee loon waaye ñu topp seen bakkan duñ ko fas a yéenee nekk looloo tax bis bi ñi fi nekkoon saxal ko ngir lan boole ak mbokk inna xalaqnaakum min zakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila lita'aarafu inna akramakum inda allahi atqaakum ngeen a bind ngeen nekk ay peuple tey ji ñu mën ne peuple Sénégal wa qabaa'ila ñu def leen ay giir am ay waaso yu nekk nga ne ma ne kii de pël la kii de séeréer la kii de wolof la kii leneen la waaye lan mooy objectif yi lan moo tax loolu yàlla bind noonu li ta'aarafu tey jii kat ci la day askan ci la ñuy wax waaye bi ñu wooyee askanu ci la ndax waa ci la rek fi nekk déedéet dañoo woo askanu ci la suñuy dëkkandoo suñuy mbokk suñuy am di jàmm ñiñ bokkal gox bi ñëpp fekk si jataay bi ngir man li ta'aarafu ngir ngeen xamante loolu mooy objectif bi kon nag ñi ngi jaajëfal képp
koo xam ne sii ne def nga effort góorgóorlu nga ak jamono li muy xat tabaski lañ jógee te tabaski bi ànd ak ay xew-xew am suñuy waajur yu jógee ci ñun waaye loolu lépp dañ koo bàyyi ngir ñëw bis bi ngir jëmmal bis bi parce que nit li nga moom boo ko aaralu sa bopp li nga moom boo ko fonkul li nga moom boo ko yëgul bul yaakaar ne kenn dina la ko fonkal kenn dina ko aara kenn dina la ko yëgal da ngay koy yëg ba pare ku ñëw fekk la ca looloo tax ndaje mi képp koo xam ne si ne da ngaa askanoo ci la dalaa war a jaral lu ne pour ndaje bi ndaxte lu tax daa am ñoo xam ne si ne dañoo samp boo xam ne si ne kat bu ngeen bañee mu sempeeku da leen di jaral kon jigéen ñi yéen ñi ñëw ñi ngi leen di jaajëfal ci turu ci la di leen ñaanal ñaan gi nga xam ne si ne moom la ñu wax ñëpp di jàng rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata ayun waj'alna lil muttaqina imama ñaan googu mooy lan yàlla suñu soxna yii suñ njaboot gii yàlla na ngi defal luñ seddal suñu xol yàlla na leen yàlla defal lu sedd seen xol ndax taxaw ak jaral li leen ci la jaral ba tax ngeen bàyyi lépp ñëw waaye ngeen bàyyi lépp nuróole pour ngir taxawal bisu ci lu yàlla na leen yàlla fay ci turu ci la mbokk yi dëkkandoo yi jóge fu ne yëg nañ seen taxawaay xam nañ ne jamono xat na bis bi xat na waaye yéen itam ngeen ñëw jëmbal ñu loolu ngeen xam ne lu rëy ci nun la waaye nag yónnate bi la ne aljaaru xabla daar da ngay tànn dëkkandoo bala ngaa dëkk kon yéen dëkkandoo yi mat ngeen ay dëkkandoo yàlla na leen yàlla fay yoolu koy sàmm dëkkandoo ndaje mi nag kilifa yi dañoo am luñ waxtaane te buñ sañoon na ko ñëpp déglu ndaxte buñ fi jógee dañoo bëgg yéen yóbbaale ko lan la kilifa yi wax dañ na ndajam ci la bañ ko sosee ak léegi mat na fanweeri at samp boo xam ne si ne suñuy kilifa ñoo ko sampoon muy garab goo xam ne si ne suñuy kilifa ñoo ko jiwoon li ñu war mooy suuxat ko waaye du wàññi ko ndajam ci la mi wax naa ko biñ ko doon tàmbali fii am na ñu ko fekk woon nekkoon suñuy kilifa nekkatuñ fi ba tey mu agsi suñuy loxo kon nag di naan ku yokkul da ngaa wàññi ñu ne ndajam ci la képp ko ajoo ci la cosaanoo ci la cosaanoo curon cosaanoo ci mbokk ci wetu baay ci wetu ndey ak ci xamaale ak ci dëkkandoo ndajam ci la mi na ci ñëpp jàpp ngir mu gën a am doole ngir mu am tànki kanam te bañ a am tànki ginnaaw bu ñëwee na waa curon gépp takku ngir ndaje mi na waa ci la gépp takku ngir ndaje mi ndaxte nono la mu dajeeg ñaareelu fanu tabaski bi na ko ñëpp bind na ko ñëpp bàyyi xel ndajem curon ndajem ci la itam ngir xam ne itam ci la dañoo am ñu sës si ñoom rëkk di seeni mbokk di seeni dëkkandoo Mbàkke Kajoor a ngi nii Daaru Manaan a ngi nii ak dëkk yi ko war yépp ñi ngi nii toog ngeen xam ne ndajem ci la soppeekul bis buñ ko jàppoon lañ ko jàpp ñaareelu fan ci tabaski gune bu bis bi ñëwee na nekk seen bis yéen ñëpp
léegi nag ndajem curang ñii li ëpp liñ koy jàppe ñu ngi ko jàpp ci mois de mars février mars bu ñëwee mi ngi mel na tey jii kër sama nijaay Mor Yaasin bii amu xew yaakaar naa kër si Seex bu boobaa moom ak njabootam dañuy takku dem kër nijaay Mor mais jàpp ci xew wi wax xew bi àgg loolu la ñuy ñaan mbokk yi ne bisu curang bee bu ñëwee képp ko askano ci la ci wet gu man di doon bisu curang ba ne nekk sa bis doon nañu waxtaan naan ren bu ñii aayee bu déwénee ñeneen ñi aaye kilifa yi tey ak lu ko jiitu waxtaan nañ seen biir bi daatee ñëw réunion nañ la wax genn wàllu waxtu ca kër Mor Yaasin Silla mii dañ ne moom mi ne moom mooy borom curang te d'accord ma ci ak kan sëñ sumbul mii nga xam ne sii ne kat moo fi toogal kër alaaji daam Silla kii alaaji Taala Silla te yaakaar naa ne aussi du ñoom rekk la fi toogal waaye njaboot gi yëpp dafa toogal ak kan Ceerno Silla mii nga xam ne sii ne tey jii kat moo fi toogal sëriñ ci la faati ma nekkoon curang ak i rakkam ak kan Baay Daam Silla mii ñu ko daamuma Laamin Silla moom ma nga foon ak kan Baay Balla Silla indi kàddu kan Baay Bay Silla Busa ak kan daamum Xadi Faal daam moom Xadi Faal la ko mën a jur daamum Xadi Faal moomu teewa na jataay ba biñ waxtaanee ñu ne ndajem ci lëmi dañ koy bàyyi ci date bi mu nekkoon bu ñëwee waa curang gépp nañ mobiliser wu jàpp ci ndajem ci lëmi ndajem curang dañ koy bàyyi ci date bi ñu koy jàpp muy mois de février jàpp mars bu ñëwee dañ koy yëgal curang ndaxte curang moom dafa am particularité ca gox ba mu nekk parce que lu ne xalaat nañ ko curang tey bu ñu demee bay dem curang dañoo séddaale waa curang pël yaakaar naa kenn ëpp leen ci baax bi tey jii ñu nekk suñu dëkkandoo sàmmal suñu dikk ba jës at nga jëlal at dafa xaw a sori ñu ne kon nañ jàpp ndajem curang moomu ca dat ba mu doon jàpp ndax de curang da sagata maa nga daan kii nu mu tudd ngaar da caa aju muyu da caa aju daaru naim da caa aju dëkk yi ko war yëpp ak curang pël te ndaje moomu ñëpp xañ na duñ mën a ñëwandoo fii ci la kon ñu ne nañ ko jàpp fañ ko war a jàppe waaye ñu xam ne ñaari kër yi sotti la ci ak def la ci benn famille bi la benn bopp bi la ndaxte fii kat wax naa ne kilifa yi ñoo ko sosoon waaye nag bi mu agsee suñu loxo am na luñ ci def lan la ci def ci taxawaayu sama nijaay Mor Yaasin mii nijaay Mor Yaasin day jàkka ji melu woon nii jooja jamono itam xaj na yàlla mbir yi demewagul nii mu ne man de boo seen jàkka ji dinaa ko defaraat ma ne ko jooja jamono man day am naa ñu ma xamante ci wàllu ña ma nekkaloon di jàng yaakaar naa boo demee jàkka ji day bu ma leen ko santee yaakaar naa jàkka ji dina taxaw moom ci moom mii ay pexeem ay doxam moo dem ba jàkka ji taxaw di jaay moo yàlla yàlla gudda sa fan mu ne man de bu ma sañoon daara ji nga xam si ne mu ngi fi amoon du fay yéen waa ci la curang xale yi nga xam ne ñi ngi fi nekkoon nii muy muudu ndayaan muudu silla ak ñoom baara mi moom Baye Omar ak xale yi ñi ñëpp ñu fexe ba daara ji taxaw ñu taxawal fi lii loola di continuer ba lii ngeen di gis mu jàkkaarloog yéen suñu jarbaat muy Xaadim Silla yokk ko fi kon yaakaar naa ne ndaje mi jig na dëkk bi nit nag dara du la jig nga di ko
bàyyi. loolu nag bu amee itam yéen ñii yéen jigéen ñi li ngeen di dajale ak li ngeen di ñëw ci jóge Touba góor ñi meluñu noonu. kon yéen lii kat bu doxee lii kat bu melee nii ginnaaw yàlla nag yéen a ci man yéen a ci man kon nag yàlla na li yàlla fay. mbokk yi maa ngi bëgg a guddal waaye nag day kaddu yoo xam ne si ne ay kilifa ñoo ma ko joxoon te dañoo bëggoon wax ji na jot kon day moo taxoon ma ci doon góorgóorlu ngir jottale kaddu askan wi waaye nag dañuy am mbégte xam ne daa ci Curang daa am fu mu aju muy kër li ci ëpp muy kër sëñ Cheikh Awa Balla Mbacke ak fii muy Mbacke Kajoor maam Thierno Mbacke yaakaar naa bis yu itteel ko kii di ñëw mooy sëñ Sidi moom maam Thierno Mbacke moom sëñ Cheikh Awa Balla waaye ki topp ci moom mooy Serigne Moustapha Mbacke moom maam Cheikh Awa moom maam Thierno moom Cheikh Awa Balla waaye ki leen di ki koy gàttandu fii nekk ci suñu doom di suñu jarbaat muy El Hadji maam Thierno Mbacke kon yaakaar naa ne bis bii buñ ci mënoon am ay bisi bis yaakaar naa dañ ko gën a fonk waaye day bis boo xam ne si yaakaar naa li ñuy wax naa ala dawme kon sëñ bi ñu ngi lay dalal fii ci say mbokk waaye ci sa kër mbokk muy alxaaji maam Thierno moom ñu koy wax Thierno xëri kon sëñ bi dañ koy may mu dal bu ko defee ma teg sama kàddu qudatan min lisaani yafqahu qawli asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi ñi ngi leen di nuyu di leen balu àq di leen bal àq di rafetlu jataay bi di ñaan sunu jataay bi yàlla na yàggata sax kon ñu jàllale fi ay kàddu yoo xam ne si na yu néew la xam naa du gudd lool ci ndigal lañ koy defe kon ñi ngi sant ñi nga xam ne si na tey ñooy sunu bokki dëkkandoo yi di sunu bokki taalibe yi di sunu bokki laqarab yi di ñi nga xam ne si na ñoom la ñuy am leen teel di dem leen teel di sunu lépp ñuy seen lépp kon ñoom la ñuy bëgg a joxe ak sant cant gi ñi ngi ci jiital waa Daaru Marnaanuk Sëriñ Cheikh Awa Balla ñëw nañu ak seen teewaay ak niñ jàppe ci liggéey bi ñi ngi ciy toftal waa Mbàkke Kajoor ñëw nañu ñoom ñëpp góor ak jigéen mag ak ndaw teew nañ joxe seen doole joxe seen alal waa Mbàkke kër Sëriñ Xamar Fall ñëw nañ teew nañ ci liggéey bi joxe nañ seen doole joxe seen ñaq joxe seen lépp waa Mbàkke gu mag ñëw nañ teew nañ joxe nañ seen doole joxe seen alal waa Léona Jóob ñëw nañ ak seen teewaay bu rafet waa Ngay Jóob ñëw nañ ak seen teewaay bu rafet waa Njëliga Sow ñëw nañ ak seen teewaay bu rafet waa Ngay Gasama ñëw nañ ak seen teewaay waa Tuube Jéey ñëw nañ ak seen teewaay bu rafet ak yëkkat seen alal joxe waa Ngay Jaañ teew nañ fi ñoom ñëpp ñëw nañ waa Kéeri ñëw nañ waa Kër Manga ñëw nañ muy sun bokki pël yiñ dëkkal waa Guy Dagg ñëw nañ ak seen teewaay waa Ndiir Jóob ñëw nañ waa Kër Mbiida ñëw nañ waa Cookeen ñëw nañ ak seen teewaay waa Mbooba Pël ñëw nañ waa Curang Pël ñëw nañ di suñuy bokk dëkkandoo yu yàgg yu neex a dëkkal ñëw nañ ñoom ñëpp ak seen teewaay kon ñu ngi leen di jaajëfal waa Pël Sàll teew nañ fi waa Njaasi ñëw nañ fi ak délégation bu mag waa Ngaar ñëw nañ ñu ngi leen di sant di leen gërëm waa Sanci ñëw nañ waa Kër Masamba Xari Jóob ñëw nañ fi ak seen teewaay bu rafet
waa kër Cheikh Dieng Pël ñëw nañ fi waa kër Matar Pël ñëw nañ fi waa Muyi Njaay ñëw nañ fi ak seen teewaay ñu ngi nii toog ci baas bi ñu ngi leen di sant di leen gërëm waa Bopp Silla ñëw nañ fi ak seen délégation bu mag dañoo am yitte waaye na kon dañuy yendu ñëw nañ fi masla ci ay midi lañ fi jóge delluwaat ca kër ga ndax dañoo am ay yitte waa Ndemeen Jaxate ñoom it ñëw nañ fi ak seen teewaay ak seen loxo Yibra Njaay Mbàkke Kajoor moom it yónnee si na fi ak soxna Magan Njaay ñoom ñëpp yónnee si nañ fi. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh. ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam di leen xamal ne ñu ngi leen sant bu baax a baax di ñaan yàlla mbooloo mi di yokk bu baax a baax di gën di yokk di leen xamal ne ndajam famille liñ ci waroon a wax yëpp ci ndaje mi mel na ni sumbul leeral na bokk gi liñ ci war a leeral yëpp waaw li ci des muy maanaam li nga xam ne moom lañ joxe kàddu ji sëñ Mor Yacine sëñ Mor Yacine sëñ Mayib Sylla mi di xalifa sëñ Mor Yacine moom la ñuy wax ci turam rek ndax ab cër moom buñ la ko joxee ak cant la rek ndax famille buñ dajee ñu jox la ci cër ab cër la boo xam ne lu rafet la ndax sëñ Mor fonk koo xam ne ay bonkam dañ koo fonkoon ak nuñ ko doon toppatoo rek moo tax ñu jox ko cër bi kon sant nañ sëñ Mayib mi nga xam ne mooy xalifaam te mat xalifa bi sëkk mat na ko bu baax a baax ndax ñun ñi nga xam ne ñoo bokk ak moom kenn ku ci nekk cër ba mu la war a jox na la ko toppatoo ba mu la war a toppatoo na ko li mu war dox ci yow dox na ko kon sant nañ sëñ Mayib bu baax a baax di ko ñaanal aw fanam gudd te wërsëgam yokk bu baax a baax di ko xamal ne li nga xam ne moom lañ wax ci kër sëñ Mor Yacine cër biñ ko jox waa kër sëñ Mor Yacine yëpp sant nañ ci muy jigéen ñi ak góor ñi ñu xamal ko ne ko waa kër sëñ Mor Yacine yëpp ñu ngi ci ginnaawam ndax da koo mate moo tax ñëpp nekk ci ginnaawam sëñ Mor Yacine nag këram kenn manqué wu ci ndax bu dee jigéen ñi nga xam ne ñoo génnoon dem ci ay dëkk muy ku mel ne seex mi nga xam ne seex Sylla nekk ci dëkk bi mu nekkal fi ñëpp ci waa kër sëñ Mor yaayam di taw sëñ Mor kon moo nekkal ci dëkk bi yëpp ginnaaw bàjjen ami ba nga xam ne moo nekkoon Paris mboolem Baara Ndiaye ñoom ak Galas Ndiaye ñoom ñëpp aju nañ ci sëñ Mor Yacine lu xew ñu ñëw buñ demee ba yol ma waa kër bàjjen soore yeeg ñoom ñëpp kenn ku ci nekk lu xew ñoom ñëpp sëñ Maram ak ñoom ñëpp ci sëñ Mor Yacine lañ aju rek bu ko defee waa kër bàjjen Gueye muy sëñ Mor Ndiaye ñoom ñi ak xelem yi ñoom ñëpp kenn ku ci nekk ñëw nañ ñoom ci ginnaaw sëñ Mayib lañ ñëw ndax fas yéene dundal lépp loo xam ne sant nañu ko ci lañ fas yéene wéy ndajem ci la mi ñu ñaan yàlla mu ngi baakan andafal si la kenn manqué wut kon dafa mel ni sëñ Mor ci la moom amul dara lu ko génn ay bokkam it kenn génnut ci la ndax foo waay man di nekk sa njaboot a ngi dem ñi ngi ñëw kon ñu leen di ñaanal ñu gudd fan am ak wér te yàgg ñëw ci ndaje mi te sëñ Mayib mi yàggu na jiite nu yàgg nekk ci ginnaaw di ñaan yàlla daal ndaje mi kenn ku ci nekk fas yéene ci góorgóorlu bu baax a baax ñu xam ne famille moom la koy doxal kenn ku ne da nga cay bay sawar rek dox ko ca kon ñu ñaan yàlla dox ci wax ci te kenn ku ci nekk la ci war nga di ko def. yaakaar ju ñu am la rek kon nag bu ñu joxee kàddu yi itam lu ci ëpp dañ koy delloowaat ci ñoom rek ndax soññe bi moom ni ko mag ñi jiitu woon ñëpp waxee ci la moom day famille boo xam ne famille diine la ñu leen xamee diine jooju itam ñun ndaw ñi war nañoo xam fan lañ ci toll ba kenn ku ne ci ñun bu ne ci la laa bokk ñu siggi xoolaat la ne la yow day famille bu baax nga bokk daat la ji tegal famille alxuraan la waaye famille diine la itam ñun ñu xool suñuy ndaw yi léegi xam ne mi ngi tumuranke lool ci wàllu googu muy alxuraan ak diine lu bari ci ñun nag day mel ne téere bi rek la ñuy jàng moom mooy alxuraan am na ñuy góorgóorlu ñuy jàngal seeni doom alxuraan waaye diine moom beneen étape la da ngay jàng alxuraan ba noppi doog a sóobu ci njàngum diine comme ni ñu sóoboo ci njàngum àdduna noonu la ñu war a sóoboo ci njàngum diine itam ndax pàcc boppam la waaye ñu bari ci ñun dañ naan yóbbu naa ko mu jàng alxuraan rek mokkal na ñibbisi na rek baax na
alxuraan yi kase moom daanaka attewut daray diine alxuraan ju ànd ak sunnay rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo doon loo xam ne dafa mat sëkk. kon ñun ndawi ci la war nañoo góorgóorlu bu baax ca la nga xamee ne moom lañ ñeewe woon suñu maam ya di leen ca taggee waxtu wu nekk ba fi mu toll nii ku la ko wax nga bég ci boo amee loo yor sa poos sax làmb jox ko la ko doon wax loolu yi war nañ caa góorgóorlu ba ku la ko wax itam bu gëstoo ci say mbir xam ne yow it say bàyyi buñ la rëwut boo leen rëwut rëwuñu la te loolu boo ko seetee ci famille bi mën na ci am bari na ci ñoo xam ne xëy na góorgóorlu nañ ba lañ jàng kus néew ñoo ci raw seen i baay kon bu ko ñu bari defee rek famille ci la ñuy jiital mooy lañ ñuy ndamoo ak la ñuy tiitaroo ñu ne ndaw ñi ñoo nga ca kon nag nañ gën a góorgóorlu itam ci ndaje mu mel nii nga xam ne moom la ñuy faral di taxawal am na loo xam ne itam xëy na ndaw ñi doon nañ ko wax waaye fi ne jërëtul wax ndax li tax mooy andi nañ ci ay tontu ndax si Abdou Lahad nee woon na moo ne fu mu nekk nee na fu mu nekk moo ne wutatu fa dara te allah yi sumbul si la siin mi leeral na ne loolu yi ngeen doon wax ci mbirum ndaje mi boole ko gis ngeen ni ci mag ñi waxtaanee ba déggoo ci kon ndaje mi day nekk fa mu nekk ndaje mee nekk fa mu nekk kon bu yàlla dogalee ku ci ne sag jot may la ko nga mën caa teew bu mu ci mën a doon nga teew ca ngir jëm yàlla kon jàpp naa ne amatut loolu kon ay xalaat yuñ ci dugal ndax sunuy kilifa wax nañu ba noppi te duñ jaar ca gannaaw nag di ruur loola kon nag nañu gën a góorgóorlu itam ci sas wi nga xam ne moom lañ ñuy sasoo di ko teg muy addiyee ji ñuy laajte ndax damaa wax ci suba ne lee ñuy taal muy togg gi ñu fay togg ak baas bii ñuy baas ak siis yi ñuy togg du caagi ne kenn dafa jël engagement di ko fay ne ñëw leen ci la amul lépp gratuit la comme ni paas bi doonee gratuit lii lépp doonu ko gratuit maanaam lii lu ñu fay lay doon lu ñu fay googu itam suñu teg yi ñuy teg ci lañ ko war a fayee teg yi ñu war a teg ci lañ ko war a fayee xam nga loolu moom dafa leer moom amut leneen luñ ciy laajaat 10 000 yi nga yor sa poos ñu laaj la ko jàppal ne li ñu war a fay ci baas bi ci la bokk kon ngalawaay nga teg ko yow moo gën ci yow kon bu kenn jàpp ne kenn daa jël engagement di fay li nekk fii ñun suñuy teg 20 yeeg juróom yi ñuy dajale ci lañ ko war a fayee kon nag loolu bu ko ku nekk xamee dina tax bu ñu la laajee ab teg nga mën cee góorgóorlu ndaw ñi nag ñu bari ren nag moom dañ cee ñàkk passif lool teguñu ñëwuñu am na ci ñoo xam ne sax loolu la ñu wax moom ñëwuñu teguñu muy ñaari ñoo xam ne ñaari yu diis la waaye loolu itam bum ñu tee ñun itam lépp lu ñu war a def ñu def ko ndax comme que mag ñii liggéey nañ liggéey bi ba mu tollu fii ñun ñoo war a ñëw sof ko maanaam ànd ak ñoom ci liggéey bi ba keroog muy mën a tegu suñ loxo teguñu dëgër ñu mën a ànd ak moom continuer kon mbaar mi nga xam ne si ëblaat suñ la junj na ko ñun ndaw ñi ñoo ngi leen soññi bu baax ñu góorgóorlu ci carte membre yi nga xam ne dañ koy dagg muy carte barkeelu bokk yi nga xam ne dañ koy dagg moo xam loo ci mën a nga bindlu nga teg ko ngir jëm yàlla nga xam ne buñ naalee fii am mbaar di nga mën a wax ne sama dërëm dem na ca loolu yi di loo xam ne participation bu kawe la boo xam ne ku ko def jàppal ne kenn ëpp la lu mu def ci la gii te ci la gii itam jot na sëkk itam ñu fi tàmbalee jëmmal dara comme ni ñu fi jëmmalee jàkka jee mbaar mi ñu bëgg a naal itam ca la bokk waaye ak yeneen waaye loolu lépp nag ñun ndaw ñii ñoo ci war a gën a am pësteef ñoo ci war a gën a góorgóorlu te xam ne mag ñi moom wéy nañu ñun ñoo ci des te lu ëpp ci ñun ci yàqu-yàqu rek la jëm lu ëpp ci ñun ci yàqu-yàqu rek la jëm nga la itam bañ amee ku mel ne si Abdou Lahad Sylla mii nga xam ne mën nañ ne ca mag ñi la bokk waaye ci ndaw ñi la bokk ndax daa jógee ca mag ña rek dikk jiite ñu kon mi ngi ci suñ gannaaw dañ ci soññ waxtu wu nekk di nekk ci suñ groupe bi lépp lu ñu waxtaanee daañu ci diisoog moom daañu ci wax xalaatam danañ ci soññ te lépp itam ndaw ñi ñu ngi ciy ànd xëy na nag li des ci ñun lay desee ci benn ci ñun te lu ci ëpp ñàkk a xam rek leen ko teg kon nag nañ doolee góorgóorlu muy ndaw ñu jigéen ñi ak ndaw yu góor yi kon nag kàddu yi moom munta gudd soññee la boo xam ne itam suñu bopp rek lañ ci jiital ak képp koo xam ne itam dañ lay tuddee ndaw ci biir ci la ci nga gën a góorgóorlu ci xam ki nga doon xam fi nga bokk waaye xam lii ñuy taxawal itam ban dayo ban ahamiya la am yitte importance boo xam ne ndaje mi am na ko kon nañ ci gën a góorgóorlu ñoo ngi ñaan suñ borom liggéey bi fiñ ko bëgg a yeggale suñ borom taxawuñu te di leen ñaanal yàlla waaye nee na mi ngi fàttaliku
magam ji baayam bi fi jógee di Serigne Mbaye Sylla nee na mi ngi koy fàttaliku tey sàkku ci mboolem yépp ñu ñaanal ko ndax moo ko yar lu nekk ci moom rek moo ko ci def nee na mi ngi ñaan sun borom mu dolli ko yërmande ak njëggal te tabal ko àjjana ci daraje alxuraan ji nga xam ne moo doonoon ab toolam nee na mi ngi sant mbooloo mi fi teew yépp ndax lu fi waay def rek moom nga ko defal nee na mi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ndax dafa tëlee wax rek te mi ngi sàkku it ngeen ñaanal ko mu yàgg fi te wér moom it dana leen ñaanal ngeen yàgg fi te wér noonu yi la ko waxee woon ngir ñu jotale ko noonu kon ñi ngi ñaan suñu borom mu yàggal la fi lool te defal la wér te ñu yàgg koo teewee ci barkeb Sëriñ Tuubaa. taala wa barakatuhu maa ngi nuyu sama mbokki taalibe bi yëpp di nuyu sama mbokki jullit yëpp di nuyu sama kilifa fi teew di samay nijaay ak samay mag ak samay rakk maa ngi nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di sant ñëpp di sant jigéen ñi nga xam ne ñoo topp ci ñun di ñu am pastéef du nekk jàmbaar du nangoo sonn du nangoo joxe te nangoo wuy bépp ndaje mi nuy woote muy guddi muy bëccëg muy taw muy naaj heure bu la kees bi ñëwee kenn du des kenn ku ne dana ñëw da nga teew da nga teewal la nga am musuñu noo gàntu benn kon noo ngi leen sant di leen gërëm di leen ñaanal sa borom dolli seen kàttan ak seen wér ak seen wërsëg di sant soxna Ndey Saaxo mi nga xam ne mooy sama rakk di ji sama kanam te fëkkatalu ma ndax kere ba nu yëkkatee bis bi dafa ne kër sëñ Mayib lañ koy defee kere ba ndee mu ne bu doon jigéen mooy jiitu bi suñ kanam kon bu muy góor kon soxna kër yooyu jiitu bi suñ kanam te man wéruma sama dem maasewul waaye fëkkatalu ma sonalu ma ci musuma jàmbat te xuma kañ laa ci gëj kon maa ngi koy sant di ko gërëm di ñaan yàlla yàggal ab taxawaayam te dolli ko ak wér te dolli ko kàttan te ñi nga xam ne ñoo topp ci moom Pastef bi mu am yal nañ ko am ndax buñ ko amee kat jàmm rek kay xew ndax nday nangu na cee sonn dana boole dox ak wax ak jëf ku dem mu dem ku dimul mu dem te soññe mbiri noppalu benn kon maa ngi koy ñaanal saa borom dëgëral ko te kàttanal ko te yàggal ko fi suñu kanam ten fas yéene takk suñu digg nag xam ne bii bi ko suñ biso bu jagee noonu la jagal bu jëgut bi noonu la ñàkk a jagal kon nan góorgóorluwaat bu baax a baax a baax te lépp luñ ci def ren bu dee ne yan nan man lu ko ëpp ci darajay borom daaru mi ngi leen di nuyu kenn ku ne turam ak santam di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci jataay bii di sëriñ Basiiru moom sëñ Amar Fall ak sëriñ Abdul Ahad moom sëriñ Abdul Asis Baara ak sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Maam Cerno moom sëriñ Cheikh Awa Balla sëriñ Mor Yaasin si la nee na mi ngi leen di nuyu di leen jaajëfal di nuyu mbokkam yi nga xam ne ñoo fi teew di famille ci la ak curang nee na mi ngi leen di sant di leen gërëm di leen xamal ne ndaje mi nga xam ne ay waajuram ñoo ko taxaw woon ba tey mu agsi ci moom mi ngi leen di xamal ne lu ci waay jàpp ak lu ci waay def moom nga ko defal kon nag ñi nga xam ne ñooy jàpp ci ndaje mi Serigne Mor Yacine si la nee na mi ngi leen di nuyu di leen sant di leen gërëm di leen xamal ne fii ci Sylla Wéne lépp loo xam ne moo fi toog tey ma Sylla mi nga xam ne moo mag ci famille Sylla Wéne lépp loo xam ne moom la fi santaane moom la koy jéem a doxal ndax moo fiy jëwriñam kon nag sëñ ma Sylla sëñ Mor Yacine si la nee na mi ngi lay sant di la gërëm di la ñaanal gudd fan ni nga xame ne ni nga àndee woon ak say mag yu baax Serigne Mbaye Sylla ba suñ borom dogal mu wuy ji nee na ñu ngi koy ñaanal suñ borom xareel ko àjjana waaye di soññiwaat njaboot gi ak lépp li nga xam ne waxtaan wi jaare na ko fi kaddu yi nga xam ne jaar na fi nee na yëpp mi ngi koy rafetlu di leen sant di leen gërëm te di leen xamal ne lii nga xam ne moom leen yëkkati muy mbaarum Sylla Wéne mii nee na ngeen jàpp ci bu baax a baax a baax ndax lu ci waay jàpp moom nga ko jàppal beneen bi mooy nee na li ngeen wax ci diggante curang ak Sylla lépp lu ngeen ci wax fekk si na leen ci moom ab surga la rek ci yéen ñu ngi leen di sant di leen gërëm te xam ne ndajem curang mais lépp moom la war ndajem curang mii lépp moom la war kon nag sumbul su sëñ Mor Yacine si la nee na
li nga kàddu yi nga fi wax rafet na incha allah lépp loo xam ne diggante Curonga ak Cilla la dinañ ci jàpp lépp loo xam ne woote nañ ko dinañ ci taxaw wasalaamualeykum wa rahmatullah jërëjëf. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokki pas-pas yi mbokki deret yi ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar ku nekk ñu lay wàccee sa wàccuwaay di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nga xam ne ñoo fi teew di njabootu suñu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul di sant mboolem ñi nga xam ne ci ay kilifa yi bërëb bi kilifa yi waa bërëb bi sëriñ Alhaaji Maam Thierno Mbacke di ko sant bu baax ci ndaw yi mu fi yebal ñu teewal ko ci bis bi naka noonu sëñ Moustapha xalifa Cheikh Mamadou Lamine Bara ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi ak safoo gi bu ñu tuddee sëñ Maam Thierno nag yóbbaale na sëriñ Mahfouz yóbbaale na mboolem njabootu sëriñ Cheikh Awa Balla gi ñoo ngi nuyu dëkkandoo yi ci la yëpp ak yi wër tund bi yëpp te commune maire de la commune de Mbacke Kadior di sëñ Mamour Sylla ku nekk mu yóbbul la carte invitation te ñi ëpp wuyu sil ko kon ñu leen di sant bu baax ci seen teewaay ak safoo gi ñu safoo ci la ak bàyyi xel gi ñu koy bàyyi xel di sant mbooloo mi fi teew yëpp di leen gërëm di leen masawu tamit ci coono yi xam nañ ne xew-xew yi bëri na jamono xat na waaye nit moom lu mu def yitte rek boole ko ci programme am kon ñu ngi sant ñëpp di wax nag balaa maa yëkkati kàddu ci turu organisation bi ma yëkkati kàddu teewal kàddu yi sëriñ Xaadim Sylla mi nga xam ne mooy suñu mag di mag ci kër sëñ Mbay Sylla di ko ñaanal yàlla dëgëral ko ñu ko fiy teewal waaye tamit di jottali nuyoo soxna say Sylla nuyu na mbooloo mi yëpp ku nekk sa tur ak sa sant xam ne jëmmam moo fi teewut waaye xelam ak xolam yëpp mu ngi fi kon mu ngi nuyu mbooloo mi yëpp di leen ñaanal yàlla taxawu leen te mottali yéene yi moom ak rakkam ja sëriñ Fallou Sylla mi nga xam ne fekk nañ ko ba ci ñi fi génn àdduna ñëpp ci ginnaaw bi ba ci soxna Sala Diop mi nga xam ne moo ci mujj te sunu wayjur wala sunu maam sëriñ Sylla yoroon ko kon ñu koy ñaanal ak mboolem mbokk yi fi jiitu yëpp yàlla yërëm leen te jéggal leen te defal leen firdaws barkeb Seydina Muhammad di sant mbooloo mi nag wane ne jotaay bi bu amee mën naa ne Pastef moo ko taxawal Pastef bi nag kenn jiituwu ci jigéen ñi ndax seenu dox ak seenu joxe mën naa ne moo sottal bés bi ndax kat bés bi li koy sottal muy ci wàllu matériel liñ fi soxla lépp bu dul woon ak jigéen ñi lañ mën a def ba joxe ay avance ba matériel yi mën a ñëw bu jigéen ñi dajalewu doon dara kon bis bi du am ndax ca la jigéen ñi joxe lañ jël joxe avance ba mën a amal jataay bi ba ku ñëw la nga joxe ñu mën a mottali ni ñañ war a jox sant nañ yàlla bu baax nag ci bis bi ndax ku ne na nga ci war a taxawe na ci ba bis bi lépp luñ fi yittewoo woon rek mat na sëkk ba li nga xam ne dajal nañ ko sax mën nañ ne des na kon loolu ak cant lay doon ci ku nekk la nga am sa alal nga génne ko jàppe ko ci bis bi moo xam ñi nga xam ne dañuy ñëw tegal seen bopp moo xam kër yi nga xam ne dañuy boole seeni teg joxe ko muy benn ñëpp seen taxawaay rafet na seen pas-pas rafet na yal na yàlla sàmm te yokk képp koo xam ne saw ñaq wala sam xel wala sa alal ak sa jot dem na ci bis bii li ma am ci di ko soññewaat rek mooy ñu xam ne bis bii dañ koo bokk ko ak mbooloo kon du yëfi kenn nit du yëfi ñaari nit kon am na ñoo xam ne ni jiitu woon nañ ci yor organisation bi doon ci ay jàmbaar yu mat sëkk doon ci ñoo xam ne lépp luñ man def nañ ko ci ñu ngi leen ci sant bu wér a wér te tamit li ci ëpp solo ci man mbir mooy boo ca nekkee nga wut ay ndaw yoo xam ne da nga leen tafal sa wet la nga doon def lépp ñu xam ko ba bu yàlla dogalee ngant ñu mën a wéyal loola kon loolu ak cant la maa ngi ci jiital sëñ Modou Ndayane Sylla ak sëñ Modou Fama ñu ngi leen di sant bu baax a baax xam ne liggéey bi tamit dañu cee jiital nañ ñu organiser ko waaye ñoo ko ànd ndax lu mën a doon balaa ñu ko def dinañ ci waxtaan ak ñoom diisoo ci ñu xam ci lañ ca war a def ñu doxal ko kon ñu ngi leen di sant bu baax di ñaan yàlla dëgëral leen
di soññaat tamit mbokk gi li ñu yàlla boole ñu xam ko te fonk ko dañoo bokk suñu mbokk gu ñu mënta séddoo nañ ko xam te sant ci yàlla te dund ko te dunde ko te dundal ko tamit ndax li ñu bokk maanaam bis bi li famille ci la yaakaar naa bu ñëpp teewoon nañ war a teewee jotaay bi mën naa gën a bëri aw nit te su boobaa njariñ la day gën a bëri rek waaye nag xëy na jamono xat képp koo xam ne da nga am ngantul bañ a ñëw loolu moom yàlla tegul kenn lu mënul waaye ñi nga xam ne dañoo coobarewu bañ a ñëw nañ xam ne maanaam fii ku fi ñëwul defoo ko kenn sa bopp nga koy def képp ku ñëwul te amoo benn ngant tamit maanaam mbooloo mi maanaam yëgut na ñëwoo kon ñii dañ koo bokk ku nekk bàyyi sa mbir ñëw ñu teew fi nañ def li ñuy def te yàlla tax li ñu bokk nañ ko bokk te yàlla tax li ñu war a jàppalante ba bis bii taxaw ba ñu fi dajale loo xam ne dinañ ko mën a def social di dimbali néew gi doole gi nañ ko def te yàlla tax suñ famille bii kat nañ xam ne yàllaa fi def sutura waaye néew doole yi bëri nañ fi lool sutura nag mën naa am ba lu bëri duñ ko xam waaye ñi fi yittewoo ñu leen dimbali bëri na bëri na kon bu yàlla dogaloon ñu man di joxe bay joxe loo xam ne dina des ñenn ñi di tawat ba ñenn ñi seen tawat di leen rey ndax ñàkk a faju ñu leen ciy dimbali ñenn ñi seen i dëkkuwaay di loru rawatina jamonoy nawet ñu leen ciy dimbali loolu buñ ko defoon dina am solo lool kon maa ngi ciy sonn ñëpp di wax rek ne ñi nga xam ne yàlla dimbali leen ci xel nañuy dimbali nit ñi di leen xelal di leen jubbanti ñi am yàlla dimbale ci wërsëg nañuy dimbale nit ñi ci seen wërsëg lañ man ñu di ko def te yàlla tax loolu bokk na ci li nga xam ne dina dimbale ak njaboot famille bi tamit ñu gën a bëggante gën a soppante gën a bàyyante xel gën a dox mbokk gi nga xam ne mag ñi fi jiitu woon lépp lu ñu waroon jox def nañ ko ci demlante bu ñu waroon a demlante def nañ ko jaxasoo bu ñu waroon a jaxasoo def nañ ko waaye nag bëri na loo xam ne ci jamono jii réer na mi ngi réer ndax di nga dem ba ay mbokk yoo xam ne ñoo seen i baay bokk te duñ xamante bu ñu rombantee bés bii mën naa am la ñuy séenante rek bu ñu fi jógaatee déwén la loolu yaakaar naa ne doxalut mbokk gi jëmmalu ko kon tëju bi ku nekk bëgg a yam sa bopp nañ ko bàyyi yaatal dënn yi jonjoog nit ñi ndax amuñu lu dul doomu aadama yi amuñu lu dul suñu mbokk nañ seet yàlla ci mbir yi te ñi ñu yàlla booleel ñu nangul ne ñooñu lañu yàlla booleel ñu safoo leen boole leen suñu bopp bu ko defee dina tax lépp lu ñuy taxawal en tant que mbooloo dina yomb ndax umpante du fi am bu fi umpante amul nag dimbalante dina am jariñante dina am te yaakaar naa ne doomu aadama yi li mën a am rek mooy xamante jariñante waaye doonu mbokk yoo xam ne du ngeen xamante doo xam fu nit toll doo xam fu mu tollut kooku doo leen mën a dimbalante ñi yàlla jox wërsëg ñi nga xam ne seen loxo ñëw na doole maanaam ñu bañ a am ak diisuk nit tane la nga dem mu sa mbokk moo laa dimbali nga dem mu dimbali la ndax nit tamit mënut a gestu nit ku ne di ko laaj loo soxla guddeeg bëccëg waaye loolu yëpp waxtaan moo koy indi kon maa ngi ñaan mbokk yi nañ gën a jàpp famille bii gën a jàpp bis bii ak mboolem bis boo xam ne dañ koy woote ci turu njaboot gi ak fu ñu ko mën a amale nañ xam ne njaboot gi lépp benn la bu ñu nekku doon benn kon maanaam teewaay bi du demee nii wala boog ñenn ñi bu ñuy ñëw danañ xaar ñu invité leen kon nañ xam ne lépp benn njaboot gi la ak xaajale amu fi njaboot gu yaatu nag moo mel noonu waaye ak xaajaloo amu fi te mënu fee am kon nañ bennoo xam ne jaxasoo gi war nañ koo gën a maanaam jëmmal ci diggante yi te bis bii ma ci beral ak cant sëñ Mamour Sylla mi nga xam ne Baye Mor Diaw taxaw na ci loolu ndax bi wàccaayu jubee ma jokkoo ceeg moom xamal ko ne kat liggéey bi kat mën nañ ne sama loxo lañ ko teg te yaa nekk foofu nit nag mënut a nekk fële nekk fii mook doomam sëñ Cheikhouna Sylla laa woo ne leen lépp loo xam ne ni lu war foofu la bay boog ngeen taxaw ci coordonné ko ba dara bañ a manqué kon mën naa ne loolu ñu ngi leen ci sant bu wér a wér di ci santaat soxna Ndeye Sakho Sylla mi nga xam ne wàllum jigéen ñi mobilisation bi hôtesse yu rafet yi macha allah ñu taxaw ci ba jëmmal bis bi taaral ko ñu leen di santaat soxna Adja Fatigay Sylla moom tamit taxawaayam rafet na ci bis bi bëggu dara lu ñaaw tax na mu jël engagement
def la mu war a def ba yàlla dogal bis bi mel nii mbir nag bu amee ña nga xam ne ñoo jël engagement taxaw la ñu war a def faaw bu mbooloo mi demee luñ sës da nga leen sant bañ xam ne def nañ la ñu war a def ndax buñ ko defutoon ñëw fii di ko ba sant rek moo fiy am lii manqué na ak lii manqué na loolu rek moo fi am waaye nag nañ xam ne li ñu def moom ñun nañ ko def ngir yàlla ak jëmi Sëñ Tuubaa. noo ngi leen di jéggulu noo ngi leen di balu xaq yaakaar naa teewaay bii du suñu njëkku teewaay tey muy bis boo xam ni das koy def di ko def ngir ak bokk dundal ko noo ngi nuyu borom dëkk bi sëñ ma silla di ko ñaanal mu yàgg fi te wér waaye noo ngi nuyu sëñ sumbul silla su ma nee sumbul rek boole naa ci ñëpp ak mbooleem ñi nga xam ne ñoo askanoo ci biir dëkk ci Lëwén ak sëñ maram ak sëñ Mayib silla mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Mor Yaasin sëñ Baara li nga wax dëgg la maa ngi nuyu sama sëñ xam naa ne sama jarbaat Alaaji Cerno di ko siyaar baax di ko jox wàccuwaayam nuyu sëñ Bas kon sëñ Baara li nga wax noonu la demee askanu ci la sëñ Sow bi muy wax dafa wax li tax ñu sañ ci dëkk bi muy jàng alxuraan ak jàngale ko ak jaamu yàlla muy pénc ci la yëpp loolu tax ñu fi sos ko ndax ba nga xamee ni empire de Ghana tasagut ak ba mu taseeg ba empire de Mali ba bi Sénégal ñi sant si la tàmbale dugg ci réew mi ku ñuy wax maam Yusufa Silla ñu naa ko Yusufa Silla Daafaar moo nekkoon jomto nekkoon ilimaan yi dëkk ba nekkoon ka nga xam ni moo daan tuddal doom buur moo ko daan bindal wàttal moom la jiital ci kanam sëriñ si itam muy maam Daafaar moomu nga xam ni moo jur Moustapha Khourédia Cissé mi nga xam ni li sant si la ci Kajoor ak Bawol ci lañ bokk ndax Moustapha Khourédia Cissé américain yi Cissé moo ko jur dan boonu màngan ba fa ñuy seggi garmi yow mu jur Amari Moussa ak Bu Moussa ak Bira Moussa Amari Moussa nag moo jur Alpaate Yéeri moo jur Masila Ali ak Mañaaw Ali Masila Ali moo jur Mama Jabu Silla mais xam ni moom lañ daan wax borom guy fukki sër nga xam ne tey fii Touba nekk ci suufam la bokkoon nga xam ni dambeel moo ko mayoon ak daay mu taal daay gi taal gi tàkk diggante saate ba guy fukki sër ca tundóo di loolu lépp suufu Mama Jabu la bokkoon Mama Jabu nag moo jur Sumbul Anta Gajaga mu jur Sumbul Anta Fall Silla Sumbul Anta Fall Silla bi maam maaram jógee Jawlof ñëw ci réew mi di jaar ci Mamadou Lamine Sarr caat mañ ko ree ba ca déwén sa bi mu dikkee fekk fi dameel Amari Ngoone Ndeela ba mu waxtaan ak moom ba juboo wax ko li ko tax a jóg ni ko day jaal si Mamadou Lamine Sarr waaye jàmm ma tax a jóg ba ñu waxtaanee ba noppi da koo booleeg Sumbul Anta Fall Silla mu dem saate booba moom Sumbul Anta Fall Silla mooy sëriñ ba képp koo xam si yaa ngi jóge ci réew mi ñëw di dox wàllu sëriñ moom lañ lay booleel bu dee ab ceddo ñu yóbbu la laa léegi nag maam maaram dafa wax damel Amari Ngoone ni ko da ngaa bëgg ma dëkk ak yow da nga may jox kër goo xam ni moom sama kër ga ca Jolof dara dox ci diggante bi mu boole ko Sumbul Anta Fall Silla ba mu demee saate mu boole ko basin laa ñu daggal ko foofu ci Mbàkke booba mi ngi tudd àllum njaraxlaan waaye booba nag daay gi la ko dalee dégg saate ba keroog ngay dem tundóo di lépp suuf Mama Jabu Silla kon damay wax ni waa ci la ñoo dalalan maam maaram ca Mbàkke waaye ñoo dalal maam wala sërif yi itam nag waaw Moussa Khourédia Cissé moo nag moo jur Amari Moussa moo jur Paate Amari mu jur Xalifa Demba Paate
mu jur Paate Anta Dieng mu jur Daraman Daraman nag moo jur Amadou Binta Diané moo def taawam maam ma doon xëja Bakar boom dëkk bii topp ci di ñaareel bi doom waaye nag ma ñaaw aali moomee nga xam ni moo ñoo bokk ndey ma ñaaw aali moo jur maam Matar Safura Camara mu jur maama Paate Aram Sall ma ñaaw Aram Sall Demba Musa ak Sumbul Fatma ak Ali Fatma ma Paate Aram Sall moo jur libaas moo jur ma ñaaw Marema ak Maxtaar Marema ak Modou Fel soxna Jëlëng si la ak Joor ak Faa Coro soxna Jëng lañ yóbbu Mewndu jox ko Modou Asta moom ca sëñ Amsatu Abdourahmane Alassane Mbakke Fat Jaxate ak Marema ak soxna Astu soxna Fat Jaxate ak soxna Marema ñu indi ko ci kër sëñ Touba soxna Fat Jaxate mooy sëñ Saaliwu ak sëñ Abdou Khoudous soxna Marema mooy sëñ Ablaat ak sëñ Soy kon askanu ci nii la demee ci réew mi fépp foo xam si taalub jàngu tàkk na fa boo fa damee boo fa lambee fekk fa xalu dëkk ci la ndax keroog bi Sëriñ Tuubaa dem ci géej gi seen kaamil maam rek a yóbbaale ndax nee naa Daraman moo jur Amadou Binta Diané Amadou Binta Diané moo jur sëñ Cumbuleen Mor Yaasin ak sëñ Masila Maane sëñ Cumbuleen Mor Yaasin moo joxoon Sëriñ Tuubaa kaamil ni ci géej gi sëñ Cumbuleen moomee nag mënuñ ko jàbbakar mii bàyyi la ci moom ndax moo bàyyam ñoo bokk bàyyi maam mënuñ ko jàbbakar moo jur maam Birane Silla ak maam Malamine Silla Birane Demba ak maam Malamine Silla loolu mooy ci lëwén ak ci la Daraman ak ci la gën a ca xombal muy ci la gi nga xam ni xalifa moo ko sañ xalifa ak Daraman bokk ndey ak bàyyi am na tuuti loo xam ni danaa ko wax ci ndaje mi ndax bëgg naa su ma sañoon ñu gën cee dox loolu mooy lan ci la Daraman ci la wen ci la xombal ñoo bokk menn maam te ban naa ni ñu war a ñëwee ci ndaje mii ñëwewuñ ko ci te ñi waa ci la wen itam ni ñu war a demee ci ndaje ci la Daraman ak ci la wen demuñu te mag ñi daaw ñu def loolu kon dama ni ci la Daraman ak ci la wen gii ak ci la xombal ñoo bokk mel na maam te ndaje mii gisuma fa ci la Daraman gisuma waa ci la wen ci la xombal ndaje ci la Daraman ndaje ci la xombal gisuma ci waa ci la wen xanaa sëñ Mayib mii dana ci ñëw kon nag li ma bëggoon man mooy nanu gën a dox diggante bi ndax ñun ñëpp daanaka ñu ngi Tuuba mën nañoo doxante téléphone yaa ngi fi koo gëj a gis boo am numéro bi nga ko naka def ñuy ñëw ci yéen ñu ngeen di ñëw ci ñoom ndax ak mbokk dox ak wax te mag ñi daaw ñu def loolu maama si la maanaam keroog faatoo maam li baax moom ma ci la dañ koo wooye ñaxal mu dem ci la dara man taxawe ji ko ak mbokk ko waral ndax ay limaanam na ci la sëñ bi Cumbuleen a nga fa joxoon sëñ Tuubaa kaw yu bare bari kon ak bokk lañ doon dox moo tax ñu doon def loolu àdduna xat na xat-xat yi bari na waaye mooy am na man nag li may wax nii day luy nekk sama xol muy dëggu ci man muy lu dëggu ci man li may wax nii day lu nekk ci man muy lu dëggu ci man ndax man awma lu may ci la damay wax ni man bu añub ci la dëppoo këppoo rek ma dañ diñee kon ci la laa am moom laay waaje moom laay wàllee su ma sañoon itam ci la kenn du leen ñee du ñee kenn dañ leen di ñee waaye du ñee kenn waaw ndax mag ñi liggéey na ko fi de mag ñi liggéey nañ ko fi tey amuñu lu may moom démb ñoo fi jiitu woon tey si itam kenn desuñu ginnaaw kon nanu dellu waxtaanaat
tey doxaat diggante bi aw askan bu ñu bokkee menn maam ñoo bokkul lépp bokk benn dëkk daanaka ñun ñëpp nooy Tuubaa màggaluk sëñ Mayib gii weesu la taxam ñu jël leetar yi sëñ Mayib di ko indi leen ko jox ak sëñ Mbàkke nii bëggan gën a doxal seen diggante ci lépp def ngeen la sa war noo ngi ñaan bu fi li jóge bu ñu weesoo lii bu ñu weesoo lii man disponible naa pour tout lépp luñ ci war a dox ku ma ci xam luñ ba ci tam naa ko def mënumaa jiite nag mënumaa diris waaye ku jiite mu topp sa ginnaaw maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. mbokk yu tedd yi maa ngi yëkkati sama kàddu ci ndigalul samay kilifa yi toog ak seeni kilifa ñoom muy sëriñ Basiiru Mbàkke Kajoor ak sëriñ Abdou Lahad moom sëriñ Abdou Aziz moom sëriñ Baara ak seen kilifa bopp di sunu kilifa di alxaaji maam Cerno Mbàkke di xalifa sëriñ Seex Awa Balla mu teew fi ndax teew na fi ndax ab taawam teew na fi ki toog ci ab taawam teew na fi Seex sëriñ Seex Asi Jeey mi ngi nii toog nekk doomam di doom seen Nuuru Maxtaar yal na yàlla yokk ay leer amoon na ngànt ba joxloon ko bi ñu egsee waaye nag dañoo moomul suñu bopp ndax ñoo jox suñu bopp Sëriñ Tuubaa te duñ ko nangu woon mukk ndax moom rekk lañu doon ab taal bi rekk la ñuy doon sëriñ si tedd si nañu faw yaay sànni kàddu yi ñuy ñaan kon damay wax rek sant ñëpp ci turu sëriñ bi sëñ Maam Cerno ndax bi ma koy tàgg daf maa wax ne ma neel sa nijaay moom foofu lu fa xew man la fa xewal kon bàyyi ma silla mi nga xam ne mooy kilifa gi ak mbooleem kilifa yi nekk ci la gi gépp sëriñ bi mi ngi leen di nuyu Mamoor Silla mi nga xam ne ndawul kilifa yi ci la yi la waaye dafa am cër bu ko yàlla jox fii ci Mbàkke Kajoor mu jiite commune bu Daaru Marnaan mu jiite commune bu Mbàkke Kajoor kon suñu Mamoor ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi nga xam ne ñoo yoroon organisation bi ñi ko jiite ñëpp taxawal comme egsi fii ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay di leen nuyu bu baax a baax a baax di nuyu góor ñi di nuyu jigéen ñi bàyyiwul kenn di nuyu mboolem kilifa yi fi teew nga xam ne fu ne kilifa jóge na fa tey ñëw fi ñoom ñëpp teew nañ fi kilifa yëpp teew nañ fi gis naa fi ñu bare bare dëkk yi war a tudd yëpp ak yi amoon kóllëre ak maam ya ak baay ya ñëpp teew nañ fi kenn manqué wul te loolu mooy islaam loolu mooy diine te kóllëre fu mu xas fasoo nit da ko war a sàmm ndax dafa bokk ci lu yàlla laaj ëllëg te yàlla comme ne la dinaa la laaj mbir war ngaa xalaat bis booy tontu loola innal ahda kaana mas'uulan kon mboolem tund wi muy Curaan dëkk yi ko war muy ci Leween dëkk yi ko war yëpp motti leen kóllëre seen diggante ak ñun kon ñoom ñëpp wàcc nañ ñun itam insha allahu rabbi danañ fas yéene fii kóllëre du fi yàqoo du fi yàqee ko insha allahu rabbi kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar maa ngi seen sëriñ Seexuna Fall léegi egsi na ñu ngi koy nuyu di ko jox wàccuwaayam bu baax a baax a baax a baax kàddu yi moom kàddu yi sant rek la sant yàlla bu baax mi nga xam ne moo ñu tànnal suñu mbokk gi defal ñu ko def ko ci coobareem te defu ko ci suñu coobare da ko def ci coobareem kon nag bu ñu yàlla taw fi xelee ñu am xelum ak bëggu mën a sàmm suñu mbokk di ko dox di ko wax di ko jëf dañ koy sant yàlla ndax loolu bokk na di yaa ngi def loo xam ne neex na sa borom subhanahu wa taala ndax ak mbokk moom kenn du ko tànnal boppam kenn ku nekk ka nga bokkal yàlla moo ko tànn te nag li gën a noppal ab jullit ci àdduna mooy nangu lu yàlla dogal te ku nangu sa mbokk rek mooy nangu nga sa bopp kon nag ñu ngi sant mbokk yépp di leen gërëm kàddu yi ñu fi dégg lépp rafet lépp baax na la commencé sama nijaay sumbul ba ki mujj wax kàddu yi ñu fi dégg kenn képp bu waxoon mën naa wax ci turu askan wi yëpp danañ wax it buñ ko jariñoo jëme ko déwén yokkute dina am
kon loolu ñu ngi ciy sant bu baax di sant ñëpp di gërëm ñëpp di soññ nag sama maas gi nga xam ne ñun ñoo war a góorgóorlu ñun ñoo war a góorgóorlu ndax waxtu wu nekk ñi ngi tiitaroo suñuy maam di tiitaroo suñuy baay mais nag ndax ñi ngi def lu tax ëllëg suñuy doom duñu tiitaroo foofu la problème bi nekk. ndax damay faral di wax ne ab lettre bu fekkee ne man son bopp laa koy àttee man damay faral di wax ne li fii ak maa ngi dégg sëñ Maam Thierno bu sëñ Maam Thierno rek mooy amaguma man adresse ndax boo nee sëñ Maam Thierno bu sëñ Maam Thierno fa nga yem moom am na adresse mais man defal gon son bopp adresse nit nag dafa war a wutal boppam adresse kon rikk waay am nan maam yu baax macha allah am nan maam yoo xam ne ba suñ Tuubaa di ñëw fii sax da leen a fekk ci mbaax suñ Tuubaa moom dafa ñëw nekk lu kenn xamul xotti baax ba jàll mbaax ku mu fekkoon ci mbaax mu yokkal la sa mbaax ku mu fekkoon ci lu dul mbaax mu def ci yow mbaax waaye li ma bëgg ban fii ñëw fii tey moo dalal dëkk yu mag yëpp fii te boobu alxuraan ak diine rek kay fi am ak liggéey di bay di dund seenu ñax gor yooyu rek ñoo dëkkoon fii kon nag ñooñu bu nu ko maamoo lu mu baax moom ah lañ ca war a jàng waral koo sant yàlla de mais waral noo nekk ab soññee ci ñun ku nekk ci yow fexe ba doo wax ne sëtub diw laa ñu soow laa xam ndax li feeg yaa ngi naan sëtub diw laa ñu soow laa xam rek yow doona goo diw yow kon ñun nanu góorgóorlu bu baax te bàyyante xel suñu mbokk bàyyante xel suñu biir yal nañu yàlla sàmm te taxawunu te déggalenu te nu yóbbu askan yi fan ko bëgg yóbbu te lépp du lu neex islam ci barke Sëñ Tuubaa sëriñ bi waxoon na ma ne neel sa nijaay Moor Yaasin ñoom day la leen war ca maam yi ba ci ñoom sàmm nañ ko kóllëre ga day mos a dog mosu leen ko neena mosu leen ko ñaawal mosu leen ko yàq mosu leen ko dugal lu ci bokkul loolu noonu la ma ko waxoon ne ma na nga leen ko seereel ne leen yéen de wàcc ngeen lu des seen diggante ak ñoom waaye moom itam da ne fas na yéene ne lépp lu ko war seen diggante ak yéen fas yéenaan sàmm loola insha allah rabbi waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh